salaamaaleykum bokki jullit yëpp fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di yëgal wàcc liggéey sëriñ Mame Mbacke moom sëñ Fallu doonoon jëwriñ ji sëriñ bi dénkoon lépp lu jëm ci daara yi alxuraan yi tam liggéeyal ci sëriñ Tuubaa liggéeyal bu rëy a rëy sëriñ Muntaxa seere ko gërëm ko moom ci boppam mu yor ay daara daa jàngaleel boppam wutit ñu koy jàngaleel boole ca sonn lool ci alxuraan bëgg lool alxuraan doon taaliba sëriñ Tuubaa bu dëggu ci moom bu ko bëgg bu ñëpp seere loolu ci moom kon nag waa daara bu kenn des fu waay mën a ne na ko wàccal alxuraan taaliba bu nekkit foo mën a ne loo mën ci xasida yi sëriñ Tuubaa yi na nga ko jàngal mbokkum jullit mu ne foo mën a ne na nga ko fàttaliku ci ñaan ñeent fukki ixlaas yu sell yu ànd ak bismillahi rahmaani rahim ak loo mën ci ñaan rek nga defal ko suba ci 11h lañ koy jëbal borom